amul élément waaye démb combat bi ñu doon wàcc ci diggante Balla ak Siteu mu yàgg lool ñu naan dana am ak du am mujj naa am. gone ga dëkk fële nga xam ne mooy jàmm gën daal Siteu mujj naa gàddu ndam la ci kaw Balla Gaye. am na solo son bu lamb ji amoon na solo lool. waaye di masawu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi si doon bëre. ku si demee ne Serigne Ndiaye. kooku daal na xoolaat boppam ak i mbokkam. ndax yaakaar naa ni Fass moo fa ëpp. te it mbappat yëpp toj na ko. kon nag bu ñëwee fii saa ay gone ndaw di ko duma di ko daan war naa xoolaat boppam. kawen si it gis nga ko fukki combat ak nangam la bëri musta daanu. mais bi ko fi Alioune Seye dóoree mu daanu waa ji mbay guy gi ñëwaat daan ko. kon war naa xoolaat bu baax fi muy teg tànkam ndax am bëri yoo xam ne ay daanu waru leen. Balla Gaye it fi mu nekk nii li mu war a def mooy jëlaat Tapha Tine ximmi li ko si daal di tekki ngembam. waaw na laaj Tapha Tine ni ko kaay ma may la sens jël ko daan ko daal di bàyyi bëri. ndax yàlla dogal na fam tolloon ba jële fi Yékini fam tolloon ba jële fi Tyson fam tolloon ba jële fi Moustapha Gueye ñoom foofa la gone yi toll pour jële ko fi. comme que yàlla dogal na nag moom nen na Tapha Tine ba am na fu mu ko dugal ba saa bu bëri Tapha Tine daan ko bu mu tekki ngembam noonu di dem defet na jël Tapha Tine daan ko après daal di tekki ngembam bàyyi saa kees dem ndax saa kees nii ko daan démb loolu mënut a daan saa kees kon na tekki ngeen na jël Tapha Tine bu noppee tekki ngembam dëggal boppam bëri kii nga xamante ni mooy Siteu it Tapha Tine a ngi fi ak Modou Lo. mën naa Modou Lo mën na koo jëlaat bu ko defee empereur mu boole empereur bi ak roi des arènes kenn ki boole ko ndax empereur bi kat bu fekkee duñ ko bàyyi sax ndax am turu empereur bi mën nañ ko supprimer fi mu toll nii daanaka njariñ di bëreetu ndax empereur bi daa am fu mu war a dëkk. non non dëkkul ki ko fii. waxul fenn la dëkk dañ rek ko daan ki ko kii yaay empereur bi. kon empereur bi fi mu ne nii Siteu ko moom. mooy empereur des arènes. voilà léegi kon na jël Modou Lo wala mu jël Tapha Tine. Modou Lo nag yi moom it. non non mën naa Tapha Tine doo nga fi am booy ñaa ngi fi. waaw Modou Lo. Tapha Tine doo nga fi am. non non day may sens xale Thiès bi xale kii. Fass bi. Lagros kii. son yi bu xale Fass boobu yi Ada Fass lay may sens. Ada Fass moom mii Ada Fass est-ce que bu ñu ko joxoon saa kees sax saa kees dana ko jël saa kees ko man téeméeri junni yoon te man Ada Fass laa faral. mais lamb ay réalité dama la wax ay réalité mais lamb du li nga foog ay diwa tuuti du man kii. non. Modou Lo bi la daan ponkal yi nii ñoo ko. son yi bu Ada Fass bu ko Modou Lo jëlee ak supporter yi Modou Lo dinañ bàyyi Modou Lo dinañ xam ne ñemewut. mais def na ay preuve am accès. waaye ban preuve la def. benn victoire bi dañ koo daan mu ñëwaat daan Ada Fass du benn victoire. damay dañ koo daan mu ñëw daan. non Ada Fass. sër koo ko daan. non mais yow da ngay dem. dama ne sër koo ko daan. mu ñëw daan kii si defet la jóge ñu daan kii. Zarko def na palmarès bu baax de. man la Modou Lo de yàlla xam na ni man bis bu jëlee Ada Fass si combat bi ma bàkku ma xam ne du mbër. Modou Lo kon kay yaa koy kii rek. non du mbër yow da nga xam ne sax kii du mbër. non Modou Lo mënut a bëree ba jël roi di ragal mbër. Modou Lo ba muy bëree dafa ñeme woon boo ko waxee réew mi dañuy xam ni da ngaa wax lu la neex. yàlla seede na ni ñëpp si ànd ak man ku xam làmb te bëgg làmb da nga xam ne Modou Lo day teggi Tapha Tine te fi ne nii sës na rëkk ci moom ko jiñax ci foofu. non dafa war a bëreeg Tapha Tine. pourquoi Sénégal gépp ñoo ne ko ñimewoo Tapha Tine te yaay roi des arènes ni nga xamal ne Tapha Tine maa ko man bëree ko daan du ginnaaw day daan Balla Gaye koy daan moom fu mu fekk Tapha Tine daan ko Balla Gaye mais na ñëw daan Tapha Tine bu daanee Tapha Tine roi des arènes mën a rafet. mais dañu woon xale lay may sens. man la xale yi Tapha Tine si jiitu pour roi des arènes am gi moom doxin mu rafet il faut mu jël Tapha Tine bu mu si am lu muy ragal si taat Tapha Tine a ngi fi Tapha Tine daal moo fi nekk képp ku wane ni mat nga mbër daanal Tapha Tine sa mbër ñu doog ko mën a confirmer joxe hélas. léegi lu tax ma jox la Siteu ak Balla nga dem fële. lamb xanaa loolu nga logo non lamb ji nga ma jox. déet ma xaaral man fu ma la joxee lamb. déet alaaje ngi génn ma lamb tey moom génn ma lamb. déet alaaje ngi seede dama laa jox lamb jox la am mbër. waaw da nga ne ma lamb ji yow nga lokk coins xaw ma nan. doon bëre démb. waaw léegi mi ngi woon si lamb ji yëpp nga lokk ñëw nii fa ñu ko. Serigne Ndiaye moom Fass da doon bëre démb. Kawen si da doon bëre démb. ñëw attaqué Modou Lo bàyyi lu ma la jox nga def Modou Lo soppe la. soppe la xaaral Assane bul baal ci ngay langaamitu. dama ne soppe la waaye dafa war a jël Tapha Tine bu ko jëlul daa ragal. waxuma la du soppe. maa ko wax laa tegal ab combat bu ko jëlul daa ragal. waa déglu rek waxuma la du soppe kenn néewu la doo soppe Modou Lo baal di victimiser wu ci ay plateau kenn waxu la loolu soppeem nga mais dama ni la dama laa tegal ab sujet nga ni fi ñu ko dem ca Modou Lo looy wuti foofu. non dafa jeex dama leen léegi lii moo amoon lii bu jàllee léegi lii fi ne loolu laa wax. léegi loo jàngat ci combat bi loo jàngat non Siteu da ko ëpp doole man ko du. waaw man dama laa jàngat loo xam nga da nga ñëw nga waroon jàngat combat mais yow jàngatoo da ngaa ñëw non dama la Siteu da ko ëpp doole duma ko daan ko.
waaw jeex na. loolu mu bett lool nag ndax man li yaakaaruma ko woon. d'accord waaye ma Aziz Ndiaye it am na lu mu waxoon fii nga indi ko fi. Aziz Ndiaye lu ma waxoon am lu ma waxoon. kan la xaw ma bàyyi nga si xelam déet. Aziz Ndiaye lu ma waxoon. yow yaa fi tegoon élément am nga ni Aziz Ndiaye nee na bu Balla delloo ginnaaw mu delloo avance bi. mu delloo nit ñi seen xaalis. waaw loolu nga ma waxoon n'est-ce pas. waaw lu ma la tontu woon. loo tontu woon kon dana yoreel nit ñi bor ndax Balla dina dellu ginnaaw. Balla dellul ginnaaw dawut. Balla moo doon attaqué. xoolal sa PV vidéo boobu mën a am waaye. non man gis naa li ngay wax mais Balla moo doon attaqué. Balla moo doon attaqué. yow Balla moom ñëpp xam nañu Balla attaqué daw moo tax mu jël avertissement. déedéet du loolu de loolu tegtalu laa dafa génn. saa waaw joxe hélas. xam nga loolu ki daan keroog ki daan mbërum kii mi mbërum jàmmagën bi def na ko ki daan liis. dañuy bëri mu arrière génn. en tout cas daal moom li mu waxoon leer na. non Balla moom wax dëgg yàlla dafa attaqué ba daal. kon Aziz waaw kon Aziz nag bu gars yi bu ñu la yóbbu waar li nga waxoon dëgg la Balla arrière bul delloo kenn xaalisam la nga waxoon ay am waaw baa nga jéggul Aziz Ndiaye la ma waxoon am Balla deltul ginnaaw